malaayika yooyu te Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu wax na ne ci tasawudu subbaan ak tasawudu siraar seen melo yàlla ci yàlla musal jaam malaayika yi sax dañuy musli ci ñoom bu ñu ñëw seen i bët yi di xottee suuf seen ñaari bët yi bu ñu xippee day mel ne melax boobu nga xam ne bu ne xay nga def dugg na ci seen bët seen i kàddu bu ñu waxee day mel ne dënn boobu nga xam ne bu tax nga defee ne dal na la ñoo leen laaj li nga nekkee woon ci àdduna te néew yi ci ñeenti xaaj lañ xam ne néew yoo xam ne bu ñu leen tuuree bu nit ñi dëddee dañuy war dëgg ko jaaxaan bu ñu newee ba toj ba toog ci teel seen jëmm seen ruu day wëndeelu diggante asamaan ak suuf lu ba saa di taxaw ñoo xam ne bu fekkee suñu borom daf leen di roof nelaw bu ñu yeewu ba keroog ñu toog bu ci doon leen di yee ñeneen ñi ca def ñaari weer wala ñett dañuy am ci bàmmeel fekk ci ruux ga nekk ci biir jox ci yoo xam ne dañuy far ci àjjana lu jant bi bëgg a sox ñu dellu ci ay néeg yu gën a rafet xanaan ko bu subaa ñu xëyee si ñeenteelu kuréelu néew yi mooy yonente yi ak awliya yi su borom daf leen di tànnloo ñii tànn nañu nekk ci àdduna ñii tànn dem ci asamaan si njëkk si ñii ci asamaan si ñaar ba ci nekk asamaan si juróom-ñaar bokk na ci ñi tànn des ci àdduna di ma dégg ku mel ne Seydina Abubakar radiyallahu anhu ak Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñetti àdduna yoo xamante ne mën njëriñ yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wa salaam tànn ci juróom-ñaareelu asamaan bijaahi sayyidil bashar xam ne am na ci awliyaa yi borom yi tabaaraka wa taala wala yi am na ci ñoo xam ne seen liggéey bi leen yàlla sàkk woon ci àdduna bu ñu fi jógee taxaw ci borom wàcce leen ndax ba neex ba ñu am seen liggéey ba di xett di jaar ni seen roobu day nekk ci àdduna di wëndeelu di xettalee di jubal di wesaare barke ci àdduna bi ba nga saari taxaw ñu gën a bari ci néew yi ñu nga xam ne nekk ñu diggante asamaan suuf bu ñu xam guddi ak bëccëg bi ñu ko xamee waaye nit ñoo xam ne guddi ajuma di ñëw ak bëccëgu ajuma daañu ko xamee ak bis yi nga xam ne mooy seeti ci liggéey di correct ba seet gàpp ñooñu xam bu ñu xam njëriñal jaam yàlla kàttan bi leen suñu borom may bëgg bu ñu bëgg yàlla ak bu yeneen itam tax na suñu borom xamal leen bis yooyu la ñu xam nga leen bis yooyu di ca jàng suñu borom waaye li nga xam ne jàng na mu wutee aw dikkin ci àdduna mu wutee ko aw jéem ci àdduna bu ñu dee noonu la seen mbir di wutee Allah taala la wax ne daal ñi nga xam ne ñoo rayoon seen bopp ku sax paaka jam boppam bu dee mën naa ko paaka ba di jam boppam rek nit ñoo xam ne béréb bañ leen suul dina wëndeelu duñ ko jóg du ñu ràññ mukk am na ñoo xam ne dañuy wëndeelu li ma koy xawoon di ko am na ñoo xam ne xool seen bopp ñu ngi dóor ñu ba nga taari taxaw borom moo xam ne racine yëpp nañ di gën a ëpp bustani bu ëppee bustani xumbaay bi ñu ci rakaat lépp lu doon dund ci ëpp bu njëkk bi da ngay tiit ba ni dootoo xam ne guddi bëccëg doo xam ne seen bopp soobu doo xam ne ci nit montagne yi day mel ne wëtteen géej gi day baawaan ba dootu yem fenn jant bi dañ koy muur nekk biddiw yi ci asamaan maral ko adduna yi yàlla dundal ñëpp jaxasoo xel ko asamaan juróom-ñaar ruy daal di eggatoo di xaatati di soppiku mel ne xaalis boobu ñu topp ba mu ruy di ko soppi bu keroog ñetti cer rek am jaw aras malaayika suñu borom yi alayhimu salaatu wa salaam ñoo cay teelu dañuy ñor ci jant bi ba pare di sa loxo ci teg ci sotti yoo moo ko ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko jagoon sahaaba yi ñoo koy terloo
ñu teeru kenn ci nekk te keroog sax da ngay teelu bu keroog léegi suñu borom a ñëw tabaraka wa taala ci kiiraay miir mu fekk ñu taxaw juróom fukki junni at ci taxawaay ba leen walaa ñëw borom tabaraka wa taala dana ne jeex suuf si te yëpp ci loxo ndeyjooram dajale asamaan juróom-ñaar te yëpp ci loxo càmmoñam ak suuf si tànn ko téye ko wala mu jëmee xam ko bu yomal qiyaama bu samaawaat mat yees ci biir nit ñi bu keroogee dana ubbi benn tiroir ci aras ngelaw génn ci loo xam ne day ubbi suuf si ba mu weex tàll garab bi ci sax montagne bi ci am bu ko defee mu jël suuf si yëpp asamaan si mbenn mbindeef mu dese xel amatul mu jëlee ci nit ñi jëlee ci jinne yi jëlee ci malaayika yi suuf si dara bi ci ne asamaan yi dara bi ci ne su borom indi benn suuf su mel ne xaalis ni tàll ni ñaan ñi dajale ci jaam yi moom lañ tuddee as-saahira doomu aadama yi dañu sol dara dañu mel ne ba ñu tabbee buñ néegu góor kenn ku nekk sa xel day dem da ngay fekk ca saw la doo sol dara doo sol yére dugub ngay jëm ñu dem bu mag ñu seen dem mag teg la dañ koy mag te àndaat bu mag bu fees ko waaye am na riwaayaat yu solo bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne doomu aadama bu nekk càngaar nañ ko sànge wala nañ ko tuure wala lay lekkee ne moo tax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngeen sàng seeni ñëw bu keroog bi moom la ñuy dekkee bu tëjawuñu sax ba suuf si di gërëm ñeent fukki at rek ñu ngi bu tëj ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suuf day xar bu suuf fekkee mooy njëkk a génn am na xadis bu ñu lay wax ne maa gën Moussa alayhi ndax wax boo xamee ne suuf fekk na ma njëkk a génn bu ma yëkkati sama bopp dinaa seen Moussa alayhi salaam bu jàpp mi ci seeni arab xaw ma ndax daf maa njëkk a dekk xaw ma ndax dañ koo fay xam gi mu xamoon ci jabaru suuf ba mu ne suñu borom wan na ba jëmm ma gis la te suñu borom ne ko mënu la maa gis loolu dafa bokk te ni suñu borom teg ci woon ne illaa man shaa Allah subhanahu fi uxra qiyaamun yanzuruun doomu aadama yi nag bu ñu waxtu boo xamee ne suul nañu leen ba malaayika mi leen di laaj ñëw dañ leen di dekkal ba seen dënn ñu mel ne ba ñuy xar-xarle ba seen roppal seen dënn yi dañ leen di dig ñu toog ñu dekkee day am ci ñoom ñu wot ba jaarale ci yére am ci ñoom ñoo xam ne nañ leen jëlee woon dañuy nekk ñii dañuy weex tàll ñii dañuy ñuul fukk ñu dekkee ñi dañ amee leer bu mel ne lamp ñi mel ne biddew ñi mel ne leer ñi mel ne jëm kenn ku ci nekk sa jëf soo laan nga jógal dem ca daje ba ñu bis penc ba borom jëf yu rafet yi seen jëf la ñuy war ñu yor ñu sori sori ñu jëmee ca daje ba ci jëf seen jëf yooyu la ñuy war bu ko rafet yonent bi ñaana da nga gis jëmm joo xam ne la mu jëf ci lu baax du ko attan keneen ci wetam mel ne moom keneen mel ne moom ñu dajalante bokk loo boole seen jëf mu nekk génn dëgër mat fukki nit wax ja xam nga ne dëgër boo xam ne mbooloo war na ko ba attan ko bu baax te yoon bu gaaw xam ne dafa gis boo xam ne kii li ko yàlla nattoo woon ci adduna bi dem fitnaam mooy musique rek day dem ànd ak jiitam wala xalam mu diis ba mel ne montagne ñu yow ko ci baat muy ànd ak di xalakati rek ba kenn du dégg moom la tuddee ñi nga xam ne yàlla ngi leen nattoo woon sàngara xam ne bu ñu ñëwee moom ñu ngi leen takkal seen i baax ndax ci sàngara yoo xam ne moo gën a yàq du gën a yàq gën a xasal du gën a xasal gën a tàng du gën a tàng ñuy naan rek di fërëwul ñu daal di génn ak seen alal ñu def ko leen ci ñuul te du ko ba mu nekk ak yam ñu toog ci safara ba mu xonq ñu faral leen ko seen baat malaaka yi nekk ci des asamaan suuf ne cëfit nit ñi malaaka mu nekk fëkk benn doomu aadama ak benn bàyyima ak benn jinne fëkk mel ni picc boole leen waaye dañuy fal nit ñi jëm ci béréb ba ñuy daje ñu àttee dara
bu ñu àggee moom dajale leen subhanahu wa taala ñu tënkaloo ñu boole ko almet ni ci bant yi tënkaloo. malaayika yi woon ci kaw suuf ñëw wër leen fukki sàppe. malaayika yi ci asamaan ñaareel ñëw wër leen ñaar fukki yoon. malaayika yi ci asamaan ñetteel si ñëw wër leen ñetti yoon. ci asamaan ñeenteel si ñëw wër leen ñeenti yoon. ba ca ñetti asamaan juróom-ñaareel ñëw wër leen juróom-ñaari yoon. borom yaa seen jinne wala ni tabaxtumu an tanfudu min aqtaari samaawaati wala tanfuduuna laa tanfuduuna illaa bi sultaan. yéen mboolem nit ñi ak jinne yi bu fekkee ne nee ngeen ko ñu bari pexe ngeen ñu bari man ngeen bu ngeen mënee faj jaar fenn ci goxe asamaan si wala suuf ngeen rek ci mën ngeen ko def. bu keroog dee yuur nit ñi xet nit ñi xuus ci ñaq yi nit ñi tënkaloo ba kenn ku nekk yëg ci sa kaw moom bu keroogee maa ngi metti ba yenn ñu doomu aadama ngay ba kole ci benn lañu ci nit ñi nga xam ne seeni doom yu tuuti faatu woon na bu keroogee xale yu ndaw yooyu rek dañuy yor seeni ndëgg dox lu gën a ñàkk gën a set di wër di joxe ñuy naan mais jënd jëmm joo xam ne su ndox mi ñun ni ko mu jàkkaarloo mbir ma ba nga xamee ne maa waxtaan na ci moom mu wax kenn ci xale yi joxe naan di ko kaay nañu ma naan xale ba jàkkaarloo laaj ko ne ko ndax xam nga doom ci law bi dee mu ne ko déedéet mu ne kon nag doo ci mën a naan doomu aadama yoo xam ne suñu borom lay yëbal lu mel ne ay niir ñu di leen fegal jant bi tàngaayu jant bi nekk seen kaw bopp bu karatee ba doomu aadama yi jaaxle taxaw juróom fukki junni at ci tiis woowu ak njàqare loola jaaxle boobu ak métti boobu tàngaay bi ak ñàkk wi ñu jaaxle ba jaaxle suñu borom xoolul jaam ñu ne nañ dem wut pour kat li pour gën a jege yàlla ko mën a ñaan ndax mu dikk ak te jaam ñi ba ñuy dem kenn ku ñu nekk dem sa kër aadama dañuy njëkkee dem ci moom buñ demee buñ ko waxee mu ne leen ñemewu maa dem ci suñu borom di ko wax dara daf maa tere woon garab dama lekk ca waaye nag mën naa leen tegtal keneen mu yonent yàlla noox ñu demee noox ni leen ñaanoon naa suñu borom ne ko rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran ñaanoon naa suñu borom ne ko faral te jàmm ci kaw suuf ñëpp ndax tuubuñu te duñu am doom yu tuub bakkan yooyu yëpp xamul lu bi nga suñu borom di àtte du ma fa dem yëgal leen ci Ibrahima kooku yi ne leen waxoon naa ñetti wax ñoo xam ne ba benn amu ca te xaw ma nan la ci sa borom ci jëfee teg teg leen Muusa mu ne leen rayoon naa nit teg teg leen Isa mu ne leen doomu aadama yi jaamu woon nañ ma jàpp na yàlla maag sama yaay xaw ma suñu borom ñi ma maa wax suñu borom waaye nag daa leen tegtal keneen ba ba ñu àgg ci Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam waxtu bu ñu àggee si moom ba wax si moom fekk na béréb bi nga xam ne ci la penc ma di amee di gën a xat jaam ñi gën a tàncaloo ñenn ñi di yéeg ci seen kaw morom ba coono bu tiit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee aras dal di jaayu rido yi dal di yëkkati ko mu dal di dugal boppam dal di sujjóot ak boppam sàbbaal ko kañ ko tagg ko tagg yoo xam ne benn jaam mosu ko wax ci dem ñoom kenn mosu koo xam keroog la ko suñu borom ci xamal dana ko sujjóot ci ni at sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ni ko yëkkati sa bopp tey indi jaam loo ñaan ma may la ko mu ne ko yërëmal jaam ñi nga àtte leen wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom daal di jàkkaarloog jaam ñi bu keroog dee daañu waajal àjjana ba mu mel ni mu gën a rafete bu jubee béréb ba junni at kat ga gën a neex ci adduna dal di tàggu jaam ñi waaye ñi gëmoon rek lay xeeñ ak seddaay ba gën a neex waaye ñi gëmul woon yàlla day dana leen bu keroogee ñu daal di teewal itam safara àjjana ñu daal di koy placé ci ndeyjooru aras suñu borom daal di gëdd malaayika yi koo demal indil ma safara malaayika yi demee na safara wuy ji suñu borom safara siit ba mel ne njombar boobu daw ci naaj wu tàng yi ndax li ko ne suñu borom daf koo woon ngir dugal ko fekk na juróom-ñaar fukki junni càllal lañ ko yeewee càllal lay
lam bu ci nekk juróom-ñaar fukki junni seytaan yoo xam ne benn seytaan su ci nekk bés bi gën a rëy ci adduna bu ñu ko joxoon mu mokkal moom daf koy mokkal bu seytaane jubee jaam safara bu jubee jaam ni lu ko doxub juróom-ñaar fukki junni at ñu décrire ni saxat si wañax bu déggee baaxam bu mer day fàttiku doomu aadama yi tiit ba amatul kenn koo xam ne seytaan attan daal di biir rek mu ci jaam ñi ci bërëb bi ñu daje damaa dem ñu daal di tasaaroo ñu daal seen xamatul dara Ibrahima alayhi salaatu wa salaam ak di jàppale ci teere arab fàtte na Ismaïla fàtte Isxaaqa yonent yàlla Muusa daal di làqu ci lu doy arab fàtte na Haaruna yonent yàlla Isa daal di daw làqu ci arab moom itam fàtte na Mariama alayhi salaatu wa salaam am na yenn riwaaya yoo xam ne nga xam ne ñoom yonent yëpp kenn ku ci nekk da nga naan suñu borom man dong xet li ma ñaanu ma la di xet li keneen kenn sa bopp dong laa tal boobaa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wanaan ummati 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 suñu borom sama xeet wi yërëm leen sama xeet wi yërëm leen am na riwaaya yoo xam ne nee ñu Isa da leen suñu borom yërëmal sama yaay muy Mariama alayhi salaam bu toogee yonent bi suñu borom digal ko mu dal di waaxu jàkkaarloo safara dal koy dogalee téeri ca nox ba safara ne ko Muhammadu Rasulullah mbindeef mu tedd nga mu sell moo xam ne waru maa jege toppal sama kanam bu ko defee am benn baat bu ñu dégg bu jóge ci biir arab tëdd bi safara di ko teggi loolu da ngay yaru digal déggal ni la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax safara dal di nooy yonent bi wammat ko ba ca càmmooñu arab mu taxawal ko